mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot lu soxal parrainage yi élection présidentielle yi nga xam ni moo nar a am fii ci sunu réew le 25 février bii ñu dëgmal ginnaaw bi nga xam ne nag ki nga xam ni moo di jiital Pastef di Ousmane Sonko moom nag ginnaaw bi nga xam ne mi ngi ci kaso bi ba waruloon li nga xam ne moo di candidature mënu koo déposé ginnaaw bi nag ci la joxe ndigalu ñu parrainel ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xam ni ndigal loolee jib na nag parrainage yi daal dinay door fépp ci réew mi waaye fi nga xamante ni moo di Touba nag lan fa gis daal dinay doy waar lool ginnaaw bi nga xam ni ci lu matul 48 heures bi nga xam ni Ousmane Sonko joxe na ndigalu ñu parrainel ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye la nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee ca Touba daal nit ña takku na lool ñëpp rek ngir parrainel ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye waaye tamit ña ngay rang di retiré ji li nga xam ni moo di seen ay carte d'identité ngir mën a parrainel ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko comme ni ñu koy waxee ci challenge si ndigal jib na ngir ñu wateel ki nga xam ni moo di ngir ñu parrainel ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye mel na ni digal loolee ña ngi koy jëfandee fépp ci biir réew mi rawatina foofu nga xam ne moo di dëkk ba sell ba di Touba.